ndax bëggee feddli muy lamar ji waaye gis nga lim rafaw muy faaxilam anta la du waaw du yaa kon nga wëlbati rek alif ga muy yaa nga jokk nu ngi nag moo ko def ishayanna moom boo ne woon yaa diw sayid hal tashayanna ndax da nga dox ñoo yemoo tasha la woon alif ga wëlbati ko muy yaa mu ne bantam bi faaxilam nga jokk noonu gi muy yaa sayidu hal tashayanna mu des nag léegi bu fekkee lam rafaa dafa nekk yaawul muxaatabati wala waawul jamaati mooy wax jëf na nga ko asaf min raafihi haatayni ci aji rafaa yi la yaar wa fi waawin te nekk na ci waaw wa yaayu ak yaa shaklun maas mu jaanis muy aji xeetoonte ko fii ko xeentoof na ko mu ne bu fekkee la fi bi rafaa muy faaxilam mbaa muy naayibam dafa doon kenn ci yaar yi waaw baa yaa alif ga fa nekkoon da nga koy dagg ba mu seet wecc nga jokk nag yaaga mbaa waaw ga bu dee yaagaa bu dee waaw gaa ku ci nekk maas ku lam xeetoon teel bu dee waaw ga maas ka lonk la xeetoon bu dee yaaga maas kasara la xeetoon naxu ixshayin ragalal yaa hindiw hind bir kasri ci kasara yaagi wa yaa xaw mi ak yéen sama nit ixshawun ragal leen wadd mun dàmmal waaw gi waxis te nga xiyaas ko ci kasara yaaga mu sawi leen bi mu koy aji yemale seen diggante xam nga ixsha ragalal dafa ràgg alif boo ko bëgg a fenn da ngay delif ga bañ xam ne alif la ràgg nga ne ixsha ne nga fii moom jigéen la nga ca war a jokk yaawul muxaatabati da ngay dagg alif ga mu set boo jokkee nag yaa gi nga seet li yaa gi xeetoon teel te mooy kasara nga maas ko moo koy def ixsha yin bu doon irxa sàmmal mu soppi ku irxa yin moo tax fa imma tarayinna min al bashari ahadan fa imma tarayinna ngay jàng bu fekkee ne nag da ngay ca jokk waaw mboolum góor ngay dagg alif goo noppi maas waaw gi lam xeetoon teel mooy maas ko lonk moo tax nga ne yaa xaw mi ixshawun dagal leen ixsha la woon nga dagg alif goo noppi nag da nga jokkee waaw gi nga maas ko lonk no irhawun sàmm leen ñoo yemoo walam taqa tàbbiwut fii fatu nun gu di ayef baxdal alif ci gannaaw alif laakin waaye shadidatun nun gi aji dëgër wa kasruha te ak kasaraam kulifa mii neef na ko mu ne nag alif ji dellu ci ñaar moom boo bëggee fedd li baat ba mu nekk doo andi nun gu woyof moom du ca topp mukk foo ko fekk rek nun gu sàdd gi moo cay topp tayit nun googu faaw da nga koy kasara te bañ koo bàcc fataaga la nga xamoon daal ci nun gi fedd li te sàdd moom day fataa genn ga moom day maas ka nekk mooy goyef gi waaye yi nga xam ne day dëgër sàdd moom la nga ca xamoon mooy fataa waaye bu toppi alif moom da nga koy kasara mel ne wala tattabi'anni sabila allazina laa ya'lamuuna nga wala tattabi'anni ngay jàng gannaaw alif nga tekki nun gu ba noppi kasara ko boole ci moo ko yaa saydaani hal tadribaani man lay mel wa siddali alifan alif qablaha njëkk nun gi mu akkidan bi mu ngay aji feddli fi'lan fi'al usnida boobu wéeréef na ko ilaa nuunil inaas jëm ci nuunu mbooloo mu jigéen ñi su fekkee fi'al bari ngaa def faaxilam muy nuunu mbooloo mu jigéen mel ne idrib na doo leen ngeen mbooloo mu jigéen ñi idrib na boo ko bëggee feddli da ngay andi alif yokk ko xaat bala nga ànd nuun gu sàdda gi daal ne idrib bu naan ni lay doon idrib bu naan ni yaa niswatu bi nuunin mushaddadatin maksuratin qablaha alifun nun nga nekk faaxilam dellu ca mbooloo bu jigéen ña da nga cee teg alif ndolleen door andi nag nun gu sàdda gi mooy tolloo rek idrib naan ni jooju nga wax dis asafal xafifatan nun ngay aji woyof li saakinin ngir aji sukkoon raddi fa jëj topp na wa baxda xayri fatxatin ak ci gannaaw lu dul fata isaa taqifu néew na ngaa bëgg a taxaw
soo feddlee nun gu woyof te sukkoon sës ci mu nekkoon kenn du mën a jàng yaari sukkoon da ngay nun gu woyof gi te bàyyi fataa nga ko ji doone ne dagg nga fii noonu mel ne idri ban dóoral ar rajula waaja ki ko wax idri ban ar rajula xam nga idri ban am ji day maas ka nit ar rajula itam sàdd ga ca raaga de day ak sukkoon kon da ngay wax idri bar rajula ngay wax ak lu mel ne laa tuhinal faqira bu doy dal aj ñàkk ja fekkoon ne amutoon na ngoogu idri bir rajula lay doon ndax dafa noonu yaa sukkoon rek wala bitigu njëkk gi muy kasara te itam laa tuhinil faqira képp lay doon waaye nag ndegam nun gi nun tawkit la woon moom da ngay bàyyi fataa des fa wane ni fii dagg nañ fi noonu mu des idri bar rajula ak laa tuhinal faqira bu fekkee ne nun gu weex gi moom nga feddalee waaye lam toppoon day dàmm mbaa muy kasara kon boo ci bëggee taxaw faw da nga koy dagg war dut na nga delloo si isa xasaftaa boo ko asafee fi waq fi ca taxaw ga delloo si maa la nga xamee ni kaana nekkoon xodima di ñàkkeef ko bi ajliha ngir moom fi wax di ci jokk ga xam nga doon lu mel ne idribun yaa tala midu la idribun dóor leen yaa rijaalu wala idribin yaa hin xam nga foofu nun gu woyof la te it fee dàmm na koy jiitu ndax mbooloom góor ni idriboon la woon nga dagg nag waaw ga ngir sukkoon gu dund gi ci kanamam mu des idribun dóor leen te itam idribin yow jigéen ji dóoral idribil la woon nga dagg foofu yaa mu ne la ku mel noonu nag boo ci bëggee taxaw faaw da ngay dagg noonu gi boo daggee noonu la nga daggoon jur noonu gi da nga koy dellu si su boobaa nag kenn du mën a xàmmee ba nga ko feetlee ba nga ko feetli wut fa doonoon idri bun bu bëggee taxaw ñun nga daggal noonu gi boo daggee noonu gi na nga dellu ndax la taxoon waaw nga dagg rek mooy ànd ji woon ci kanamam te ànd jël nekkatu fi kon faaw nga dellu ci idri boo ba tey lu mel ne idri bin xam nga ànd ji rek moo taxoon yaa nga dagg te léegi boo ci bëggee taxaw da ngay dagg noonu gi kon nag boo daggee noonu gi ngi delloo si yaaga mu daal doon idri bii foofu kenn du mën a xàmmee feetli woon nga ko feetli woo ko xam nga li mooy nun googu daa topp fee dàmm muy idri bun fee mu topp kasara muy idri bin bu des nag bu toppee fataa moom nga miin lool ci téere yi mooy yow ab jileen xaar na nga ko weccee alifan alif ba'da fathin ci gannaaw fataa waqfan mën nga ko firi mbirum ngay aji waqaf mooy maanaam waaqifan kama taxul lay waxee rek fii xifan ci xifan ne xifaa taxawal saa yoo xam ne nun booyeef bi fataa la toppoon nga jaa taxaw moom da nga koy soppi rek alif loolu nag moo bari ci téere yi lool boo gisee fantabiha na nga yeewu fantabihan la woon boo gisee fal tax la maa na nga xam bu dee kenn rek moom fal tax la man la woon boo gisee xifaa tam fi di taxawal rek muy kenn xamal ne xifa maanaam nun booyeef boobu daal fooy ci taxawee te fekk mu toppoon fataa yow bët la wëlbatiku alif mu soppi ko alif maa laa yan sarifu lii moo di buntu maa laa yan sarif asarfu saraf tanwiin lay doon ataagoog dikk na yi nan mbir mu di aji leeral maana yakkoonu moom dana nekk bii ci moom al ismu lisim ba am kana di dëgër lool ci doon ngam doon lisim li tax ne asarfu askar yoo xam ne mooy waneen baat boobu am kan la da ngay lisim bu fekkee def bañ di ko binaa dañ koy tudde xayru mutamakkin mooy dëgërul ci lisim ka ci genn wet ndax moom dañ koy su fekkee nag des na ko ihraam kenn du ko binaa ni araf waaye nangu wuta kasara nangu wuta tanwin
kon dafa doon teg fexal ndax fexal du kasara tanwin fexal du kasara tanwin loolu la ñuy tudde mutamakkinun xayru am kan maanaam dëgër na ci lisim waaye agul nag ci lool fi ko dee ihraab nag ba noppi mu nangu kasara nangu tanwin kooku mooy ku nangoo soppi ko tanwin nga day wane ne lisim la bu gën a dëgër ci lisim ba àgg ci dayoo ba moo tax mu tàmbalee ci wax la ne la as sarfu yaari mu xam ne ci la ñuy xàmmee ne lisim boobee am kan la maanaam mutamakkinun am kan la ku dëgër a dëgër la ci doon ngam doon lisim nga dellu fàttaliku ne dañ ko daan xamlee maa laa yansarif mooy rek da nga daa wax naa logique ngoo soppiku nga ne nangu kasara nangu tanwin logique bañ a soppiku nga ne bañ kasara bañ tanwin teg ca ne yaaram yi muy arab yi dañoo am doom ñeenti xilla yoo xam ne baat bu ci amee yaari xilla wala benn bu taxawaayu ñaari xilla dootu soppiku maanaam day bokk ci almamnu min as-sarf ba nga xamee ne du nangoo xafasi kasara du nangoo maas yaari maas ko fa alifut ta'niisi alifut njigéenal ga mutlaqan ak lu mën di doon manaxa tere na sarfal lati soppi la nga xamee ne xawaahu laq na ko tay fa ma waqaa ak nu mën di tàbbee baat bu xasee am alifum njigéenal moo xam alif ko day maqsuur moo xam day mamduud maqsuur mooy gi war yanara mamduud mooy kay doon tikkin ñu am sa alif jiitu ko bu ñu xëcc baat bu xas am alifum njigéenal googu rek moo xam day nakkira ni ki dikra wala saxraaw bi firi àll wala muy maarifa ni ki zakariyaaw ak karbalaaw mën naa doon mufrad ni ki dikra ak wala yéen nga wax yëpp mufrad lañ mën naa doon jamhu ni ki as di xaaw ay xarit mën naa doon aji nangam ca turima ñu wax wasaf ni ki xompalaa aji ëmb ak xamraaw aji xong yëpp daal xaseb alif googu rek alif gi benn xilla la maanaam benn saw waaye dafa wecc baat bu nekk day daal di bokk ci maalaa yan sarif wa zaida faalaana ak yaari ndolle ni faalaan fi wasfin ci aw wasaf salima oo macc na min an yuraa ji bu def ko gis xotima di mottaleef ko daa i ta'niisin ci taayi jigéenal ba tey baat buñ dollee ci mujj alif ak nuun tam nekk wasaf wasaf mooy baat bu tegtale jëmm ak lam def mbaa jëmm ak nam mel la bari ñu firee ko aji nàngam kon wasaf su amee ci mujj alif ak nuun bañ ca dolli tey buñ ko doon jigéenal du am taar day am meneen màndargam jigéenal boobu baat di wàll bokk ci maalaa yan sarif ndax te daal di boole ñaari xilla mooy dooli gën doon ca mujj alif ak nuun ak doon gëm doon wasaf ndax wasaf xilla la dooli alif ak nuun ca mujj baat ba itam xilla la yenn sakraan aji màndi ak xaddbaan aji mer misaal lañ ci ku ci nekk wasaf nga di doon ci mujj alif ak nuun kee bàyyi ko woon ci sakira kee bàyyi ko woon ci xadba te koo ci jigéenal tam jigéen ba du am taa sakraanu sakra faala lañ ko jigéenale xadbaanu ba tey xadba lañ cee wax ñu faala wa wasfun ak wasaf asliyun bu di ko tub cosaan wa wasfu afala ak mandaxim afala mamnuha ta'nisin
mbir mu muy lu ñu teree jigéenale bi taayin ci taa ka ashhala ni ki ashhala bi firi aji xërjee ji bët maanaam ku bët ba am lu mel ni ab wert wert tax mu naa wa shuflatu ixtilaafu sawaadil ayni bi zurqa ba tey baat bu nekk wasaf ni nga ko xamee woon di wane jëmm ak nam mel mbaa jëmm ak lam def مكاري لمن حفن نقام مدرتي من لي يقود المنحام ملكني الملك والمالك الذي له تملك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوعدني في رمضان النجزاء أجر الذي ما عنده لا ينفد وسل لي وما اعتراه النفد خدمة خير العالمين أحمدا